léegi nag bu mu defee loolu bu defee ni day xare moom xarewul dafa woo uude bu mën a ew mu ëwal ko tegu fas boo xam ne bii kenn mënu la wax ni teg gi rafete jël ay mankaane def ko ci biir teg gi xamal uude bi ne ko fexeel beneen bi jënd ko si rabaajar bis bu ko jëndee rek sama affaire baax ci la uude bi gàddoo tegam dem ba Djilor si rabaajar gis teg gi daal di koy jënd denc ko ci kër gi xam nga nee naa la auparavant ba ñuy laataa jógee gaa bu jànkalal def na leen jël leen xale yi ndaw yi am juróom-ñetti at ba juróom-ñaari at juróom-ñetti at ngeen yóbbaale leen Sara Badiane xale yooyu ñu ngi commencé màgg waroon na doon ay gelawar waaye ku ci war teg gi rek dem doxanti ji boo ñibbisee rek mankaani bi jàppale nga feebar gaañu nii la ko def ba Sara Badiane mel ni nag lu xel mi bugg a yàqu mu commencé dof ndax xale yi dee Saalum Soare ci boppam moo defar teg gi ba xelam ñaawee nag ñu jël teg gi ni leen dem leen sànni ko ci dex gi ñu jël teg gi dem sànni ko ci dex gi buñ ko sànnee ci dex gi teg gi bu àjjuma jotee njolloor dex gi émergé génn ci di circuler ci kaw dex gi ku ko seen gelawar bu ko seen dee gelawar ndaw yëpp noonu la leen Saalum éliminé nii la leen éliminé ba ñoom ñëpp ñu génn àddina mais Saalum il faut ñu wax descendance histoire Sénégal bi dafa dajale histoire de l'Afrique occidentale ndax soo déggee mooy la Soundiata Keita xam nga kooku fan la bokk Tampi di Mandeng soo déggee Biram Njéemé Kumba Njaay kooku fu mu bokk ci Maam Jaajaan ma nga bàyyi ko Waalo bàyyi ko Jolof Maam Jaajaan kan mooy bàyyi Aboubacar ibnu Amar ma nga bàyyi ko kii kooku naar la mais Saalum Soare mii laa lay bëgg a wax ni la Fodé Bambalaay mooy bàyyam Fodé Bambalaay jaaxanke la jaaxanke nag boo ko déggee xeet la waaye jaaxa saraxule yi nga xam ne ñoo àndoon nag am jota kaba daf ci amoon ay frère yu doon àddati xare ba kenn ki daanu fa mu daanu lañ ni gumboo jaaxa le tour est tombé yëkk wa daanu na boobu mooy jaaxa mais jaaxanke buñ ko waxee nga defe ni làkk la jaaxanke muy kaw la ko à Dakar waa ñu dëkkoon biir jaaxa c'est des jaaxanke ndeysaan allo Saalum Soare bon la Fodé Bambalaay mooy bàyyam boo déggee soirée bi moom daf doon xeex jaar fas bu mu daan war dafa amoon tëpp tëpp yi ñu am yu weex ñu koy woowee soirée Tigóor borom fas bu am tëpp tëpp yi yàlla def muy dox ba dajee Kanka Moussa boobu mu nekk empereur de l'empire du Manding bëgg a waaj yoonam pour dem penku di xool fan la ca bëgg tollu temps bi muy dox ba dajee Kanka Moussa moom Fodé Bambalaay waxtaan ci xam-xam waxtaan ci xam-xam ba Fodé Bambalaay convaincre ko ba xamal ko ne ko ne moom dina dem xeexi jaar mais moom dina islam bu dëgër loo bu dee jaaxat la ba sant ci sis ci géej gi dafa sant ab dëkk bés bu jógee penku rek nga tàmbale xare lépp maa ko def préparé woon ak soo mën fuuti loolu Fodé Bambalaay la ñu renouvelé ñoom waaw parce que Bambalaay ak Kanka Moussa loolu lañ projeté woon Bambalaay bàyyee koo jaaxa dem sañ ci dëkk bu ñuy wax bambu bu jaaxa boo déggee bambu muy noor muy bëj gànnaar bambu bu jaaxa boobu ci biir Gàmbi la nekk mooy bambu bu jaaxa foofu la Saalum Soare juddoo avec 42 cavaliers yu papam di sañ si dëkk boobu moom la àndaloon mais bàyyi bu ñu ko sañcee yàggu dara bi Saalum juddoo ci la génn àddina Saalum tasaare l'islam ci biir Ngaabu ci biir empire du Manding dégg ni gelawar yi gaaw éclatement am na mu nag topp si gelawar yi nag fekk si leen nag ci dëkk bi ci la ñëw nangoo Njoob ba mu nangoo Njoob tuuboo leen léegi nag teg googu mu defaroon bu àjjuma jotee tax gi di émerger gelawar bu ko ci gis rek génn àddina gelawar bu ko gis rek génn àddina ba ñu mujj tëgg yéene nag ñu daal àjjuma bu jotatee dex gi bu fi kenn jege ñu yéene ko annoncé ko ba fi yoon yàlla tey loolu nit ñaa ko gëm
Mbégane Ndour moo nekk 5e roi du Sine maanaam mooy lekk premier Gelawar séeréer boo xam ne bii moo sañ ci kawoon foofu nag laa bëgg a dikk Mbégane mii nag Sino meew bi nga xam ne mii moo jur Masawaali bu ñuy bàyyeekoo Kansala jànkawal def leen digaloon ni jël leen xale yi jigéen yi ndaw yeeg góor yi toll ci 8 ans Sino meew bi muy ñëw mu ngi àndal ak rakkam bu jigéen bu ñuy wax Musukoto Sané Musukoto bu mu demee ba Matasel jigéen ñi Gelawar yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ak boori Gelawar yi nga xam ne ñoo ko waroon jël maanaam daal ñëpp màggat nañu wala faat nañu te mënuñu ko teg ci lañu ko mayee benn góor ku ñuy wax Marangaan Joom mu taawloo ci Amasiga Joom ak Teneen Joom moomee màgg ñu may ko Bokar Dun Fay mu taawloo ci Ñilaan Fay Teneen Joom Tasa Fay Teneen Joom ak Waagaan Fay Teneen Joom moo waral ñu naan ci Waagaan ba may Sawaali génnee àddina Tasa Fay Teneen Joom moo ko remplacé ba Tasa Fay Teneen Joom génnee àddina Waagaan Fay Teneen Joom moo ko remplacé Ñilaan Fay Teneen Joom nag seen nga xam ne mooy mag moom dafa amee woon góom ci tànkam góom boo xam ne bi góom bu métti la woon alors daal dafa jeexloo di ko def feebar ba ñu tegtal leen benn séeréer boo xam ne bi moo ngi ca biir Saalum ñu koy wax Mare Ndour nag boo duggee biir Saalum ñoo ngi koy wax Maaga Respect magum boppam daanañ ko wax it Marga Caaj ndax yére der yi mu xam yi moom la daan sol mu nekkoon nag un homme solitaire nekk ni ku bëri xam-xam mënoon na gis loo xam ne lii di ko gub dugg ci àll bi xam gàncax yi àll bi nga xam ne bii maanaam lépp muy faj bu dee ñax la bu dee xob la bu dee xas la bu dee maanaam lu mu mën a doon rek ci luy nekkoon ci biir àll bi moom xamoon na secret yi dana nag yi xamoon na secret yi nga xam ne bu ko defaan mën na invisible moom Mare Ndour nag yàlla may ko xam-xam boo xam ne bii xam-xam bu doy waar la woon mu mën a faj ba nga xamee ni bii yabal nañu musu nu mu tuddati ñu naan fay Teneen Joom ci Laman Jogaan mu booleen leen ak ay cavalier ñu yóbbu ko ci dëkk bu ñuy wax Mbudaay Mbaxaan foofu la Mare Ndour dëkkoon ku ñuy wax Jaaji Saar maa ko sancoon ba nga xamee ni bi ñëw na Mare Ndour faj ko waaye bi mu ñëwee nag am na lu taxoon mu ñëw ndax Mare Ndour bi mu xëyee yëngal ay gisaaneem dafa gis ni am na jigéen ju jëm si ci moom waaye mi ngi bokk ci ay wetam jigéen ak góor ku jigéen ki dana boole Jolof ak Siin ak Saalum ku góor ki dana boole Siin ak Saalum ak Jiloor mu ne kii su ma ko jàppale woon seen mission du mat ndax moom dafa bëri woon xam-xam li mu bëgg a leeral foofu mooy diggante Mbégane ak Elibane Moussa ba nga xamee ni bi soxna si ñëw na mu faj ko tànk ba wér mu dem mu dellusiwaat mu fajaat ko tànk ba wér mu dem ba mu yàgg mu dellusiwaat ba muy ñetti yoon waaye daa daan def saa yu ñëwee rek mu daaj ko ndax bëgg nga ma moo ko xëy mu Gelawar la man bi moo wax ak yow xam nga lan la faj moom sama tànk wér waaye diggante bi moo dem di ñëw gis na ni Mare Ndour ni borom xam-xam la boo xam-xam yaatu na bu yéem na ko ba xamal na ko moom mission ak li mu war a dox bu ëllëgee njabootam bi dina leen xam ba ñoom seen puissance dina mën te lañ ko may mu taawloo ci Mbégane bi teg ca Mbégane bi Mbégane Ndour nag ñu may ko jëli ñun Ndour Njaay moom Ndour Njaay ko jóg Ndour Njaay biram njënd Kumba Njaay biram njënd ko Njaay Bukari bii ga sàmm leen biram kurokam bi sinaabu leen biram njënd ileen lay ci cugli njëglaan sari njaajaan man ma ngi jëlam Njaay moomu moom day ci li sama maam nekk li wax ni moom moo tax njaayeen yi ñëw waaw ndax nag ma ngi jëlam Njaay bu mu woowee folu sax automatiquement joxuñu ko ndax booba day jëlee mu teg fa maanaam ñu
bàyyam ñu ko wax Birane Arxat ba mu maam Birane Arxat saa ne ci la ndax ñooñu doog a ñëw jël si turam Këwër waaye ba mu ñëwee dafa bàyyi ko dem sant boppam Ndan Ndenge ba mu sant boppam Ndan Ndenge moom am na loo xam ne ñu ko wax ci histoire loolu il faut mën a tuuti mooy dañ ne Lat Ndege dafa dem sa ndombal tànk boo dee ci nguur nga bokk sa ndombal tànk day tëj loolu mu daal ndax Lat Ndege ci leen jaar ba buum jigéen dem ndax moom moo nekk 9e roi de Djilor bu ma ko bëggee éliminer lu ne pexe mu ne def na ko pour jële fa maanaam ndàngal koy taxawal fa l'islam bu nag lu dul jële fa rek buum jigéen léegi moo xeexee ñoom mu mat fanweeri yoon mënut ci ñoom dara ay xare ay nitam ñu ko daal kii daal nga defee ay stratégie ci lay jëlee jigéenam jarabaatam bu ñuy wax Tuloor Jóob may ko buum jigéen mu am ca doom bu góor mu tuddee ko Lat Joor Lat Ndenge la ko tuddee moom nijaay bi mu tuddee ko Lat Joor foog ñu xamit nag séeréer yi lan moo leen dugal ci biir Gelawaar yi ndax ñoom laman bi daal bu ñu sant si ay laman lañu woon ak i jaraaf ak i sant gi ak i jarnu sàndi gi ñooñu ñoo fa nekkoon ak chef de coutume loolu mooy lamaam ak ñu ngi siin laman ñoo fa jiitu kooku mooy laman cegaan bi ñu ko wax cegaan maat ba nga xamee ni bii nag Gelawaar yi entre bi ngandu éclatement ba dafa bàyyee kaw bu ma leen nañ leen ko waaye mën nañ ko wantuwaat ndax Samba Meew Senghor nga xam ne mooy maamu Léopold Sédar Senghor ak couleur au meew ak sunu meew boobu war nañ ko leeral pour tuuti nit ñi xam lan moo indi meew bi meew boobu dëkk bu ñu juddoo la ci biir Guinée Bissau département de Sénaco arrondissement de Santiago ci biir Guinée Bissau moom Samba Meew Senghor foofu la bàyyeekoo couleur au meew foofu la bàyyeekoo siin au meew foofu la bàyyeekoo Samba Meew Senghor moo nekkoon borom xam-xam bis jànkewaale mu woon nii ngay ñëw bu ñuy dëkki ëllëg te bëgguma ñu jàpp leen par captivité nga leen dëkkal ci booru dex foofu la ñu amee seen jàmm moo tax dex fi ñu jëkk a sanc njëlbeen bi dafa am ci importance Balingoor Luum la ñu jëkk a sancal ci Casamance dexu Casamance bi moo war ñu naan dexu Balingoor bi foofu lañ jëkk a sanc foofu lañ jëkk a sanc ñu sancal ko Balingoor Luum ba ñu sancalee Balingoor Luum ñu wàcc si ñëw sanc Kandikunda Kande Luum la ñu sancal Kandikunda mooy buurub Kandikunda ku ne dégg na ko fa mu jaar ak Maba plus tard ca kanam ñu jóge fa ñëw sanc Jigimaar ci boori Kañmoor foofu yëpp boori dex ki la mooy baawa bolon boobu ñu naan ñaañaa yaa bolon dex bu taaru gi ci boori Kañmoor foofu la ñu sancal Kandikunda ñu fi nag jëm si yoonu Gàmbi bu ñu yee ba jëm si Gàmbi la ñu sanc dëkk bu ñuy wax Kular foofu la ñu sancal Kular au meew intronisé ñooñu ñëpp dañ leen a sancal kon Balingoor Luum Kande Luum Jigimaar Luum Kular au meew ba ñu fa jógee la ñuy ñëw sanc dëkk bu ñuy wax Mbam mais bu Mbam Baadaala ndax Baadaala mooy ci booru géej. kon gars yi xanaa dañuy juum ci kii. séeréer yi. waaw ñoo mënta wax waxi soose yi. waaw ñu da ko déformé. nan lañ ko déformé. foofu la séeréer ak man de ko commencé métissage. mu indi ñoominka. ndax laman bu ñu seetloo ni laman jegaan doon. bi Sera Badiara bàyyeekoo Ngaabu. laman jegaan moo ko jël. ok laman jegaan bi nekkoon laman dëkk bi Djilor. moom moo ko jël soxnaam tawloo ci wàkk mboofu ndox ak ñoom Mama Dia sa Gir Ndaw ma Saawa Ndaw ma sa Ndamba ma sa Juum ba ci mbiram jigéen Ndaw foofu dinañ fi ci gën a leer histoire bi mais fondement yi balaa ko woon ñëw buñ ci dee waxtaan nit ñi dañuy yàkkamti parce que ku ne dañ ciy gis sa bopp bëgg a ndax ñu wax ci 1100 parce que bu ñu commencé ci l'intronisation de Maysa Wali mën nañ ci terminer ba 1185 xam nga kooku dañu am date normal ñaata 1185 ok ci la ñu intronisé Maysa Wali yaa ngi dégg ci bi ñu date bi ñu jàpp exact bi nga xam ne am nañ ko ci archive bu leer ñu am na yéene date bu leer am na yeneen recherche yi ñu def parce que di jël date yi di ko fa parce que histoire boo koy nettali amul date
am na benn nuance bu ndaw boo xam ne bu ma ko expliqué te du ma comprendre ndax bu ma nee lan may ne moo indi wolof dugub bi dafa ànd ak ay wolof ñëw waaye bi bu ñëwee bëgg annexé Djilor booba mbirum jigéen ndaw moo fa nekk mënu ci dara ay conseil bi mbirum jigéen moo xam-xam moo fa nekk mais nag mu sa beneen stratégie pour mën a annexé Djilor mu jël nag kam bu jigéen may ko mbirum jigéen mu nekk ci leer ci lor góor ci lor góor moo day am ci góor bu góor bu jigéen tudde ko lat may ngeen muy lekk ci lor ndox ñoom dañuy jël seen tur yi ndey ak bàyyi boole ko nekk ci lor moom ci lor jóge ko jur lat may ngi lañ ko tudd bërëm jóge ndox mooy bàyyi fa la ci lor kon mooy ndogeen bi leer bu ñu ñëwee sëkk la ndox dina ndox xam moo jur mais bërëm jigéen ndaw ci loolu bu ñu tuddee lat may ngi mooy nekk ci lor benn mu nekk ci lor jóg ba mu demee nag ba origine góor jigéen ci la fa dee mbañ jóg moom premier wolof ñëw faru Djilor loolu moo ko jógee nag ci lor ndox jarbaat ba moo ca tegu moo ko remplacé man foofu laa dem expliqué mais nag waxtaan nga plus tard da ngay ñëw dama bëgg a nekk gént yi nga xam ne moo indi ñu def un village d'avant-garde vers l'ouest foofu ci village yu ndox bi aéroport bi ñu intronisé Sira Badiane Djilor intronisé Bissel Massawali Kolor ak ñoom Alpulaar ñoom ay frères et sœurs lañu mais dañuy gént ñoom ñëpp gént boo xam ne attaque day métti leen te bu ñu jógee si penk bi te bu dalee seen kaw ñoom dina leen éliminer ñu kon dañu war a créer benn village avant-garde vers l'ouest ci la ñu foofu nga xam ne mooy aéroport Kaolack bi di Kanda ñu sant ko boo yéegee aéroport Kanda Kaolack boobu ñoo tax lépp nekk ci kaw boo fa yéegee da ngay seen lépp noonu lay au village environnement yëpp ngay seen kooku nag ka ko sant mooy Kouyaum Keita dégg naa waa Kaolack ñu naan Île de Kouyaum àllu Kouyaum mais Kouyaum Keita descendant direct Soundiata Keita moom bu mu déggee ni après bi gaaw éclaté na ñoom Sira Badiane ñoom may sa wàll fal nañ leen ci soowu moom dafa ñëwoon loolu éclatement bi man nekk am na éclatement bi bu ñu amee man nekk yi jógee foofu ñaani mu ñaani Kilinkadu ñaani Sandu ñaani yu bëri ngay dégg nii tey jëlewal yooyu bàyyi ko woon man nekk ñoo ko doon sanc bi ñëw Koungheul Socé Mburu Siin ak Njambur Palang tey boo demee Koungheul ñu sant Camara jëlewal yi nga xam ne ñu bokk ci France Sara Franck Camara ñoom foofu la ñu yem mais ñu bokk ak Soundiata ñoom ñoo continuer bu ñëw bi ci door ñu nekk nag ñoo xam ne ñii ni soxla woon leen leen comme yegg si ngeen fii dañu bëgg ngeen dem toogal fi bërëb sàngam bee muy dëkk boobu nekk foofu mooy Diop tey fekk aéroport Kaolack la ñu ñëw fa amoon na garab yi Dakar ak ñi ak yu bënti yu mag ñu defal seen i kër dëkk fa Kouyaum Keita def na fa daanaka juróom-ñeenti at moom xarewul ba mu faatoo ñu dem jëli ku ñuy wax Yëmbin Camara descendant direct mu Sara Franck Camara wax Soundiata juróom-benni gouverneur yi mu àndaloon daanaka ñoom ñoo wàll si fii nga xam ne kii Karama Xantaraawala Fapal Kourouba Sitafa Diawara Tumoutou Bandiang Berete Ñankuma Koki Daga Koki Daga seen géew mu mag ba yaa ngi dégg boobu ñooñu la ñu àndaloon ñooñu ñëpp seen cosaan moom moo wàll si ñoom ba Sénégal ñoo fi nekk tey di sant Camara Traoré Diop Dansoko Danfa ak Diop ñëpp Traoré la Ndiaye mooy Jara ñooñu yëpp ay sant la yoo xam ne dañuy dajaloo ñëw Sénégal ñëw bi Sine Saloum histoire Mandeng histoire Jolof histoire Kajoor histoire Gambi histoire Ngaabu lépp dafa jóge si Siin ak Saalum moo waral histoire bi yaatu ba nga xam ne bii dañu ko dee nett bi dañ ko war a tàmbalee ci fondement yi nag doo ko ñëw nag jëm si buur yi nga xam ne ñoo ca topp incha allahu ci fondement bi mooy base bi. fondement bi mooy base bi. léegi mu bëggoon. cité ñi nga xam ne ñii. waaw ñoom ñoo falu bër Saalum kawoon. ñi fa nekkoon buur. ñi fa nekkoon buur. d'accord ndax Djilor. waaw am na seen liste général buur ñoo xam ne ñoo fa falu woon. ok Bissel xam fa lañ fal may sa waat am na ñu fa falu woon. waaye kawoon it am na ñu fa falu woon.
village ko woon Mbégaan sos 1313 waaye lu jiitu 1313 Koyom Keita la ñuy njëkk a fal mooy fii nga xam ne fii moo nekk camp d'aviation actuel bu Kaolack ka ca topp moom la ñuy wax Yimbing Camara ñu koy wax Yimbing Kéemaan ba Yimbing Kéemaan làqoo nag la Saloum Souaré ñëw Saloum tey moo bàyyi turam ci région bi yëpp loolu nag li ko waral mooy Saloum dafa am néegi lislaam am néegi ceddo foofu yegsee guñ foor mais néegi lislaam bi moom bi Saloum yegsee la néegi lislaam ñëw ndax Saloum moom Gàmbi la juddoo dëkk bu ñuy wax Bambu bu Jaaxal bët gànnaaru Jaaxal waayam jaaxanke la woon ñu koy wax Fodé Bambalaay Fodé Bambalaay moo nekkoon sëriñu Kanka Moussa ndax dañoo daje jamono bi Kanka Moussa waaj yoonam bu mu waree dem penku ba ci sowu jant bi xool fi codde di yem pour muy bëgg mën a xeex xare jaar ci la dajeeg Bambalaay boobu ci la ñu waxtaanee ci xam-xam Bambalaay xamal ko lu bëree bëri ba Kanka Moussa mujj ni ko man doon naa sa taalibe waaye nag su ma sañoon nga sanc ci penku sowu bi dëkk boo xam ne bii su ma tàmbalee xare ci penku bi rek yow nga tàmbalee xare foofu la nag la Fodé Bambalaay bàyyeekoo dëkk boobu ñuy wax jaaxa ak 42 cavaliers dem sanc Bambu muy Bambu bu jaaxa ci biir foofu la tàmbalee moo tax ñu naan ko Pakala Saloum ki ci tegu dañ ni Jatara Tambédou la mais reeñ contesté jotagut a reeñe Jatara Tambédou chef de culte la woon dafa daan jàngale alxuraan ak diine l'islam Saloum la àndaloon nekk fa Saloum nekk fa ñaar fukki at ak juróom bi muy dellu kawul mu bàyyi fa Jatara mu yor njoob di fa jàngale alxuraan di fa jàngale diine ba noonu jarbaatu Saloum Souaré ñu koy wax Elibana Moussa Sall lam tooro la bàyyi ko tëggade ñëw foofu jël chaise njoob boobu continuer la nga xam ne moom la fa Saloum doon def ànd ak Jatara Tambédou ñu di ko def ba ñu koy def moom it def na lu mat ñaar fukki at ak juróom boo ko seetloo jële gi yor nañu njoob boobu lu mat juróom fukki at ñu tegal te la Saloum te la Mbégaan nag màgge ñëw nekk 10e roi bi siin ñu nettali ko ni ko village boobu de su ñoom maam Sira Badji rek Masiwaan ñoo ko santoon ci mu jamono mais tey ca julli bi ñoo ñoo ko ci loxo ceddo yi ñoo ko yor te la jógee nag moom kon fa mu jëli chaise booba pour annexé ko boole ko ak siin Mbégaan waxee foofu nag ci kanam lañ koy leeral ndax dana yëgale liste mbuur kawoon yi Jatara moomu ba mu xeexee ba Elibana génne àddina ci la xeexee Mbégaan di xeex ak moom ba ngeer kumba dàgg foofu la ko reye bu fekkoon ni Mbégaan tey Jatara moo ko gañe woon moom day téye chaise ba falu nag doon buur mais ñoom daawuñu woon ay buur pour foofu leer Saloum Souaré Elibana Moussa Jatara Tambédou ñoom duñu woon ay buur ay almaami lañu woon dañ doon xeex jiyaar di jàngalee alxuraan ak diine lislaam mais ñi ci des ñoom ay gelawar lañu woon ku mel ni Koyom Keita gelawar la woon mu ngi bokk ci Soundiata Keita ku mel ni Yimbing Camara gelawar la woon mu ngi bokk ci Soundiata Keita waaye Saloum Souaré Jatara Tambédou Elibana Moussa Sall ñooñu lislaam lañ indi woon jamono boobu di ko xeexe foofu pour diine lislaam bi law pour yokk yaatu lool. l'islam daal la neen taxawal daal di ko xeexal. moom lañ doon xeexal. te loolu ca 1185 ya la. 1185 Saloum Souaré. ok booba ñoom Cheikh Omar ñëwagul ci jamonoy Kanka Moussa la ci jamono ñoom Fodé Bambalaay. ñoom ndax ñoom am jata kaba ñoom ñoo bàyyeekoo Soudan ñëw fii tasaare dugg bee seen dëkk jaaxal bi boo déggee ngumbu jaaxal ba kóoru ko tomb yëkk bi daanu na ngumbo jaaxal ay xarekat la ñu woon di saraxule ay jaaxanke yu doon xare ba yegg si foofu kenn ki foofu la daanu ñu ne kon da yëkk wa daanu na ñu tudd dëkk ba ngumbu jaaxa moom mujj doon jaaxa jaaxa boobu ku fa dëkk nag jaaxanke ga comme Dakar waa Kaolack waa Médina waa ku dëkk jaaxa rek jaaxanke nga mais Saloum Souaré ñu ko toppee ci ay pël lañu waaw ay pël lañu Fodé Bambalaay li war nag Souaré bi mooy Fodé Bambalaay dafa daan war fas bi am ay tëpp tëpp ñu ñuul ak ñu weex ñu koy wax Souaré tuboo borom fas bi am tëpp tëpp yi ba muy sañ ci dëkk bi 42 cavaliers la àndaloon foofu la Saloum juddoo
Saloum Souaré Eli Bana Moussa Sall def na 25 ans kooku nag la Mbégane Ndour ñëw éliminé nekk 10e roi de Sine nekk premier fondateur roi Guelewar boo xam ne bii ci Saloum mooy première séeréer boo xam ne bàyyeekoo na ci Sine ñëw Saloum jël chaise boobu ñuy wax Ndiob sanc fa dëkk muy kawoon mu nekk le premier Guelewar boo xam ne dafa askanoo ci séeréer yi kawoon ka ca topp nag mooy Giraan Oqab Ndiaye Giraan Oqab Ndiaye def na juróom-ñaari at maam Lat Menga Jëleen Ndiaye ñëw def 23 ans Samba Lambour Ndiaye 4 ans Séni Njéeme Jëleen Ndiaye 3 ans Lattilor Badiane 9 ans Walboumu Jëleen Ndiaye 45 ans Amalawtaan Ndiaye 45 ans Sambare Diop ñëw kooku def na ñaari at Ndéné Ndiaye Mbaroon numéro 1 def 9 ans Mbañ Diop def 7 ans Mbañ Jogob Guy Ndiaye def 25 ans Sandéné Koddu Biiga Ndaw def 2 ans Sengaan Jogob Mbodj def 7 ans Ndéné Jogob Mbodj def 2 ans Kumba Jogob Mbodj def 10 ans Sengaan Jogob Mbodj def 10 ans Sengaan Digeen Ndiaye def 2 ans Biram Njéeme Kumba Ndiaye def 23 ans Biram Njéeme Kumba Ndiaye moom dinañ ñëw léegi ci ñetti soxnaam yooyu ñu leeral ko Ndéné Ndiaye Mbaroon numéro 2 daal di ñëw Mbañ Jabel Ndiaye def 2 ans Wal Joojo Ndiaye def 9 ans Man Kordu Ndiaye def 35 ans Ama Fall Koddu Biiga Fall def 1 an Ama Siga Diouf def 2 ans Sengaan Kee Ndiaye def 3 ans Lattilor Ndong moom ma doon expliqué sànq di doomu Biram Jiga Ndong ak Tilor Diop moom def 4 ans Ama Seck ñëw def 2 ans Biram Xoroje Cekk Ndiaye def 2 ans Sandéné Koddu Fall Ndaw def 9 ans Biram Njéeme Ñaxane Ndiaye def 1 an Mukumba Jogob Ndiaye def 9 ans Ndéné Ñaxane Ndiaye def 7 ans Biram Xoroje Ñaxane Ndiaye def 1 an Ndéné Mbaru Ndiaye def 1 mois ak 12 jours Bale Ndungu Ndaw 28 ans il sortait une fois par an il ne mangeait que de la viande crue yaa ngi dégg Bale Adam Ndiaye 2 ans Commandant Mbodj 2 ans Samba Lawbe Fall 2 ans Samba Lawbe Fall 2 ans Fakha Fall 3 ans Ñoonu Mbodj 4 ans Sadjuka Ndiaye 21 ans Gédel Mbodj 8 ans Semu Jimit Diouf 3 ans Njéeme Junu Ndaw 3 ans Néné Jogob Diouf 10 ans Semu Guy Diouf 2 ans Gourou Diouf 6 ans Mawa Diouf 16 ans Fodé Guy Diouf 25 ans muy 55 bour chef d'arrondissement ya fa newoon muy Mawa Boukar Diouf 6 mois Doudou Sène 7 mois Matar Ndiaye 2 ans Ndiégu Elimane Ba 7 mois El Hadji Malick Ba 3 ans sous-préfet Alfred Alassane Fall liste bii nag ñu ngi ko établir ci jamonoy Buur Saalum Ndéné Jogob Diouf te séeréer yi bu fekkee ni dañu dugg ci histoire nekk fa ay buur mu nga tàmbalee ca Musukoto Sané Musukoto Sané ku bëgg a xam maanaam histoire Gelawar yi nekkoon soose fan la tàqalikoo séeréer yi dugg ci ma nga tàmbalee ca Musukoto Sané. mais dafa mel ni ma d'après ni ma la déggee. dafa mel ni daal que ni séeréer yi ñoo ëppoon doole yeneen maanaam cosaan yi maanaam tukulóor yi wala soit yeneen xeet yi. déedéet tukulóor yi. dafa amoon ay tooroodo am ay subalbe am ay cubaloo am ay xam nga lam tooro. boo déggee rek laman Fuuta la tàmbale mooy lam tooro. les laman c'était les détenteurs de terre. boo déggee laman rek mooy détenteur de terre les séeréer c'était des laman. ñoom lamaama lañ daan nekkoon mais c'était pas des princes yu waroon nekk ay buur wala di faru ay nguur. Gelawar yooyu. ah bon waaw ñoom bu ñuy ñëwaan dañuy jiital kenn mu nekk laman nekk le détenteur des terres ñu jël kenn def ko jaraaf mu nekk maanaam président assemblée nationale wala boog koo xam ne kii mooy jiite assemblée yi. jël kii def ko saltige. moom mooy gëstu mbiru seen i xam-xam yeeg yooyu. am ay jaraaf. ak ay jërnu. loolu le séeréer yi xamoon moom lañ doon dund mais bi nga xamee ne bii empire du Mandingue éclaté na Gelawar yi bàyyi ko foofu dugg si biir Sénégal bëtt dem Ngaabu éclaté ñu wëlbatiku ñëw nag ci sow bi
mooy éclatement de l'empire du Ngabou. moom la Senghor di insister toujours sur l'éclatement de l'empire du Ngabou. dégg naa ko mu naan je suis le fils de l'histoire et de la géographie. lu tax parce que Samba Meew Senghor mooy maamam. Samba Meew Senghor moo jiite woon Gelawari bi muy ñëw yegsee Djilor soxnaam bi mu àndaloon mi ngi tudd Tekura Sonko ak ñaari doomam Njombo Senghor ak Njaay Senghor. Njombo Senghor ak Njaay Senghor c'est vérifiable tey boo demee Djilor boo ne damay laaj ci kër Njombo Senghor ñu ne la kër gi mi ngi nii kër Njaay Senghor ñu ne la mi ngi nii kër Mbura Ñilaan ñu ne la mi ngi nii kër Makoddu ñu ne la mi ngi nii kër Mbañ Faboor ñu ne la mi ngi nii kër yëpp dinaa leen cité fii nga xam ni kër goo ci dugg tey la ko wëral ak juróomi li nga xam ne yi Birame Jógob Njaay moom la jël ba am ci Gelawar yi nga xam ne ñoo sosoo ci biir Siin ak Saalum yëpp ci leeral rek lañ koy mën a leerale mais nag bëgguma histoire boo xam ne dañ koy nettali dañ naan diwoo jur diw diir jur diw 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 du ñu xam ci histoire bi dara mais fondement yi ak fi mu jaar daal base bi fa mu jógee. waaw base bi fi mu jógee. waaw bu ñu ko xamee ci racine bi. ci racine bi. man la ma ci xam. waaw nga xam ne moom la ñu suñu famille Ngumba Jaam. Ngumba Djilor. nga xam ne góor gu Mamadou Faye. papa yi Ndeene Faye di professeur de musique di artiste international. nga xam ne ñoom la ñu gëstu ba ma koy gëstu ba muy am 14 ans la ca 1800 la ba bu dekk ba am 97 ans la jël mënatu la bind loxoom ndax day lox bi muy bind machine à taper la bind. naan nag si mon remplaçant n'est pas courageux l'histoire sera disparue par la négligence de ses enfants car l'histoire du Sine du Saloum est appelée à disparaître par la négligence de ses enfants wax na dëgg li ko waraloon benn rajo mu amoon Sine ak Saloum muy chaîne 5 bu Kaolack man maa ngi ak ay lettres yu daté 1985 yu ñu bindoon historiens ya fa newoon jamono boobu ci ay rectification ak ay erreurs yu daan am ci biir histoire ñu di leen ko envoyé le directeur bi fa newoon góor gi Mamadou Faye yu bëri la ay témoignages ndax histoire yu bëri nekk ci biir lettres yooyu mu di ko faram-fàccee ci la postérité de Mame Lat Mingué Jële Njaay digganteem ak Birame Jigéen Ndong digganteem ak Jatara Tambédou ak Samba Sarr bu doomu Ngoyaan Sarr bu kawoon ndax dafa am Samba Sarr bi nga xam ne moom moo defaroon les piquets de Diognit le grand chercheur bi bàyyee ko woon Jolof nga xam ne foofu la Alioune Sarr bokk tey bi ma ko déggee mu ne Djilor Diognit laa bokk ci famille Diatta Koumba Sarr bokk teg Samba Sarr bi nga xam ne bii fal nañu Lat Mingué fal na Mbañ Diop Djilor mu ànd ak Samba Sarr boobu doomu Ngoyaan Sarr dem fa Samba Sarr boobu dafa teel a gaañu bàyyiwul doom moo tax waa Djilor wóyal ko jege ngoone jógo yi Djilor Samba Sarr oo ko tuutee waaye Samba Sarr day Djilor jur ko ndax dafa teel a génn àddina boobu Samba Sarr doomu Ngoyaan Sarr la ko woon